sëriñ bi du saful weer sëriñ Fadilu may weer bi leen di jox leer alil Fadilu mislul fala taxiisoo imaaram bi jawaatin fazaara iisoo na ngeen sëriñ bi jàmm leen simba sëriñ Fadilu lay def sëriñ Tuuba na ngeen sëriñ bi jàmm leen simba sëriñ Fadilu lay def sëriñ Tuuba sëriñ Fadilu laa jël ma la neex la ku Seex Bamba di baayam du ko neex la sëriñ Fadilu laa jël ma la neex la ku Seex Bamba di baayam du ko neex la sëriñ Fadilu yàccal ku la neex la ku Seex Bamba di baayam dafay day gàtt wal islam di ko noppal la ngay doon waa di Mbàkke lu soobee ci Damas ak Aliou Fadilu mislul fala taxiisoo imaaram bi jawaatin fazaara iisoo na ngeen seeni fi jàng leen simba sëriñ Fadilu lay def sëriñ Tuuba sëriñ Fadilu laa jël la neex la ku Seex Bamba di baayam du ko neex la sëriñ Fadilu yàccal ki la neex la Seex Bamba di baayam da koy kay gàtt wal islam defu nag wal dangay góor waa di Mbàkke lu soobee fi Damas ak Aliou Fadilu mislul fala taxiisoo imaaram bi jawaatin fazaara iisoo na ngeen seeni fi jàng leen simba sëriñ Fadilu lay def sëriñ Tuuba sëriñ Fadilu laa jël la neex la ku Seex Bamba di baayam du ko neex la